salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ma yokk ci njëriñi laqad jaakum mu ne ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala man qara'ahu ay laqad jaakum lam yamut fi dhalika alyawmi wa fi riwayatin lam yuqtal wa lam yudrab bi hadidin wa kadhalika man qara'aha fi llayli. loolu lay am, du dee ci guddi du dee ci bëccëg. wa zakara hadha alhadith alsharif ibnu alhasan ibnu ali alqurtubi fi kanzi alasrar. ولما بلغه هذا الحديث صار يستعمله في مرضه وكان عمره في ذلك الوقت 70 سنة فبقي يقرأ هذه الآية إلا أن بلغ عمره 130 سنة ببركة هذه الآية. ولما أراد الله موته رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال له يا هذا إلى ما تهرب منا إلى ما تهرب منا من فترك تلاوة الآية فمات رحمه الله رحمة واسعة في بعد أيام. mu ne li ma doon jàng ci arab mu ne ku ko jàng doo dee ci bés bi nga ko jàng ci bëccëg bi nga ko jàngee, ku ko jàng ci suba ci guddi doo dee ci guddi gi nga ko jàngee. te jaasi du man ci yow dara, fetal du man ci yow dara. takk tit lañ ko mag ñi tuddee woon. téere yi ngeen gis mag ñi di ko takk yëpp suñ maam mataar yi daan ko musloo laqad jaakum mii ca la bokkoon. Sharif ibnul Hasan ibnu Ali mu ne ba mu gisee xadis bi dilee wax nañ ne xadis bu daif la, moom moo ko bind ci téeréem ba ñuy wax kanzul asrar. mu ne ba ma jotee xadis bi laa mujj di ko jàng, waaye fekk maa ngi feebar te boobu am naa juróom-ñaar fukki at. ci suma juróom-ñaar fukki at la xadis bi rot sama loxo ma commencé di ko jàng. ne kon waxtu bu ma xëyee jàng ko rek defe naa ne du ma dee, bu ma tëddee it jàng ko du ma dee. mu ne te booba bi ma koy jàng booba maa ngi ci feebar boo xam ne jaaxle woon naa ci, ndax amoon naa juróom-ñaar fukki at. waaye ma di ko jàng ma di ko jàng bët bu set ba mujj gi am naa téeméeri at rek fanweer, maanaam mujj nañ yokkal ko juróom fukki at ci barkeb laaye ji. mu ne mu tëdd benn guddi rek gis yonent mu naan ko waaw yow lu tax nga di ñu daw, waa ji ñu bisil ci suñu aljanna ji ñu bokk ko. mu ne nag bi ko yonent waxee loolu mu ne ak li dund neex ci àddina bi day te moom lañ xam, suñ xamoon la fa àllaaxira danañ bëbb. mu ne guddi gam ko bàyyee daal ne dootu ko jàng mukk ndax bëgg naa fekk yonent te fan yooyu la gaañu. bu nag ayatul xirse ngoog mag ñi daanañ ko gànnaayoo bu baax a baax te ma dolli ci boo amee kër goo bëgg waa ji wax na ko léegi ci band bi wu riis la, su ngeen ko dégloo nee na dafay wattu kër ci seytaane yeeg, waaye dee leen ko booleeg ayatul kursi ba ca xaalidoona ja. da ngeen di bind ayatul kursi ba ca xaalidoona, ngeen bind laqad jaakum boole koog reeni mbanta maari dugal ko ci butéel gas ca digg kër ga ba mu xóot, ngeen dugal ko ca. kër googa dana naat, kër googa dana am jàmm, saytaane du fa dugg, dara luy yàq du fa dugg. ba ci kër yi juróom-ñaareel yi wër kër googa daf leen di wattu. na ngeen ci jàpp te góorgóorlu ci. waaye nag kenn du ci jëriñu lu mooy ku ko gëm, kenn mënu cee jëriñu lu mooy ku gëm ne laaye ji liñ ci wax ci secret mi ngi ci moom, te wóolu ne yàlla moo ko joxe may ko kaddu jullit ñi. yàlla nañ ci yàlla jëriñ ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
bon nag ñu dolli leen loolu di sant rek di sant rek di sant rek yàlla yàlla dolli ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.